call here. Mouse round, motherfucker. Declaring a cash riding, I'm hurry. Ndax du yam ci taxi ak nexi. Protéger sa bop ndax ma ngi fexé ni mako xaré. Te baye jafou ni ci balax ma ni ngir am promo. Baye marka le mulu nar nar ngir am gel bo porno cetel mel xex nga duggu buñu beto. Sa sa naka tang ni ci duggu taw tangor. Kon parel sangor bo éviter corps à corps bi dalu roku bëss ni ñonga balu suuf ndax ay jinné jinné. Bir sona avay tang bi ni gango wikit ni ñango. Kon limala ñaan go moy nga deggu ci li ngay wax. Baye public bi ngay nax. Bu lu ci live bi sax ci rap bi neex mbokk ñu parel sa nak ndax de nga. Sa planka te nga budé nak da nga 15 malay ndax may ki lay neppal bu fekke no nga xalaatu dug ci gelu ru ni yaangi dide neppal ning faatu xana sa mind bi dafa fatu wa kan nga def fitri nak lawbe faatu wa kan nga def kassatu lawbe taatu aja fata sur nga fata tay nga def faatu ah ning def ci gelu rabbi ba don ci tay garanti bobe ki nga na la rabbi ndax moy ki lay so di li lay gaay nga tabbi ci porte ñu lay rabbi comme le sur appel rabbi motax ma lay so ning def ci gelu rabbi ba don ci tay garanti bobe ki nga na la rabbi moy ki lay so di li lay gaay nga tabbi ci porte ñu lay rabbi comme le sur appel rabbi motax ma lay so sax yow sax wona ne amo makama dajé ak man ci gew ndax boma gissé ci télé bi sax yaangi janel sa néw bima don dor fucking fake yaangi don day sey couche xaar digeen ni jugé marché indi la bayé nonu rabbi espro bi xamo ghetto bi ni la fi bañé hardcore kenn ko wote dañ kay don woor na ma ni tay nga xam lu xettu bière ak bon nit ñi di jido yaro magé way taxul ñu bon woor na ma ni muso xex xamo luy bataay rangé boy ko jo ñu ñu wara def wa ghetto yaaga gis danger grand dakante choy daanu brun teyeuse way taxul jigo yi changer bant lu mu yaag ci gedd mu sa don jël may sa seri su ko jebul moy li gëna moy sa yeri fuck ya ndaw ak ñi nga andax ndax buru fokk ka fari ak tepp ci cinéma der hip hop ñi kër yi fam def ci gëw rabbi ba don ci tay garanti bo ko gi nga na na rabbi la moy ki lay so di li lay gaay nga tabbi ci porte ñu lay rabbi comme le sur affaire rabbi motax ma lay so def ci gëw rabbi ba don ci tay garanti bo ko gi nga na na rabbi moy ki lay so di li lay gaay nga tabbi ci porte ñu lay rabbi comme le sur affaire rabbi motax di lay so nga nande ni boys yaangi fex ñu la tocce me jaaxal na ma nan ngay def rich ñu indi kara dindi sa mar fucking bajé ñu la fi yabal sax mu ñu leen fi dindi rapa jo je fi le balé hip hop niru rap ñu xëc bo jaaru ci bunde bi bëgg depp bu ci ko ki nga depp wala nga jëm sa tej bo yër no wala taxaw ci taxu malax mani mani gatch bi nga ci am mani taxul sax nga nekk ci biir bu fekke nak dañ la taxal kek fucking fek nga tawlo sa biir mérité wo animé émission rap dama laaji émission ëlë ci biir tok sa environnement fm di pen di tek say frem ni am nga ñaama wala am nga ay nek les le té nek les nek las def ci gëw rabbi ba don ci tay garanti bo ko gi nga na na rabbi la moy ki lay so di li lay gaay nga tabbi ci porte ñu lay rabbi comme le sur appel rabbi motax ma lay so si ñuy wajjo duggu ma atum rap deug ah da mu na tay na nga don def kon du rap deug kon yaag nga yab public sénégalais bi fuck you fata fuck you ñu fuck you yow sa parlement fa gang ak ñi la and ak ñoo bëgg fuck you hey buguma sama sound jall fa émission ndax dañ koy tirimal fake bi thought bi fuck you the people bang sa kaw bu na jappé di nga xam ah ba penen yon volontaire bu na yeen ñepp yon wanteru.